mbokki adduna bi mbokki diaspora bi lii ngeen di xool nii ci image yi mooy quartier Ngiraaneen di fi nga xam ne moo bàyyeekoo ci yoonu bi nga xam mooy devant yi nga xam mooy jàpp gaaras Dakar ancien gaaras bi jëm ci gaaras Daara Jolof romb gaaras Sëñ Murtala mbedd moom nga xam ne moo indoone woon ci nawet bi nawet bi door ba léegi nii la fa nekkoon ba léegi dara jógu fi soppeekuwul mbubeen mboolem kër yi nga xam ne génnoon nañ ba léegi soppeekuwul muy centaine de kër yoo xam ne màggale woon seen kër te fi lañ daan màggale comme ni leen ko doon waxee avant màggal ba ministre bi ne ndox mi jeex na Ngiraaneen kon nañu xam ne ndox mi depuis màggal ba léegi jógul Ngiraaneen muy ay kër kilifa yuñ mën a jàpp tudd seen i tur comme ni ngeen ko déggee ci biir image yi waaye mi ñu xamal ni leen ne ndox mi moo ngi Ngiraaneen ba léegi kon ñoo ngi woote wàllu képp koo xam ne autorité danga te man cee jàpp na nga gaaw ñëw wàllu leen parce que avant màggal ba ginnaaw gàmmu ñuy dund ndox moom yéen a ko jàkkaarloo ci image yi xam naa dinañ ci defaat yeneen vidéo yoo xam ne dina gën a fees ci biir koñ bi ngeen mën a xam ñaata kër ñoo fi nekk ak ñaata kër ñoo génn incha allah jërëjëf mu nungu jumaa ji ngir lan ndox mi jamono bële si ginnaaw bi mu gënee taw ndox mi agsi wul woon fii waaye bu ñu xëyee rek dañuy gis ni ndox mi day gën a avancé di ñëw ba agsi ci penc bi fii bëri na ñoo xam ne fii lañ daan jullee waaye fii ne mënatuñ fay julli léeg-léeg mbaarum soxna yi la gis nga ko moom it ndox mi dafa dem ba nangu ko ba wër ko loolu nag ñu bëgg ku ñu ci dimbale rawatina nag kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa dëkk yi noo ngi koy tàmbale ci Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des Mourides di Serigne Touba ci kaw suuf ñun Mouride yi Serigne Touba yi nekk fii ci bërëbu Serigne Abdou Dia Mbacké Dooli Serigne Khadim moom Serigne Ilimane jiite ko ñoo ngi jooytu ndimbal loo xam ne ndox mi lu ko fi jëlee ak nu mu gën a gaawee rawatina nag ki nga xam ne moo di Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdou Lahad Mbacké te jiite te fi Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy maire de Touba mu mel ni bërëb bi ci bërëb bu Serigne Abdou Lahad yi la bokk ndax Serigne Khadim Mbacké Serigne Ilimane mi nga xam ne moo ko sanc Serigne Abdou Lahad Mbacké moo ko joxoon jox ko ci ndigal ngir mu ñëw fii wut fii yëfam ànd fekk mbokki taalibe ànd fekk ak njaboot boppam mu mel ni taalibe ak njaboot gi rek ñoo fi nekk kon Serigne Khadim moom la ko waroon ak la Serigne Abdou Lahad bëggoon ci moom Serigne Khadim moom am na ko ndax bërëb bu mel nii la fi def école yi toll nii daal di alxuraan yu mag ak njabootam ñëpp taxaw nii kon liñ bëgg mooy maire bi muy Abdou Lahad Ka na ci jël ay matuwaayam xam ni fii bërëb la boo xam ne tamit bërëb la boo xam ne nii dañ ko bërëb bu mat a sàmm la bërëb bu mat a waggar la ndax Serigne Touba dafa waggar dëkkam bu tedd bi te fu mu mas a taxaw rek bërëb bu mel nii la fay tabax muy jàkka wala juma rawatina nag juma ji toll nii fii ci pencum Ngiraaneen te ajjuma jotee ñëpp di fi bàyyi ko di fi julli si kon ñu ngi koy tàllal loxo mbooleem koo xam ne rek kilifa la ci dëkk bi beneen ba ca topp fas yéene nañ koo miire waaye nag luñ ko miire jàppandeegu fi képp koo xam ne nii liggéeyal yàlla ñor na la na nga daal di jël saw dàll wala nga ñëw ci kilifa gi Serigne Moustapha Mbackeem Serigne Ilimane wala Serigne Khadim Serigne Ilimane bëgg nañ koo miire ci diir bu gàtt képp ku ci mën a jàpp ak noo ci mën a jàppe rek ñu ngi la ciy tàllal loxo ngir yàlla ak jëmi yonente bi ak jëmi Serigne Touba ndax bërëb la boo xam ne nii bu ñu ko miiree wu kat danañ dem ba boo moytul jumaa ji ndox mi dana ko nangu loolu la ñu waxoon ne nañ ko jàllale ngir ñëpp mën cee jot ci ndigal nag ci suñ kilifa gi Serigne Moustapha moo tax ñu yëkkati suñu kàddu wax ko mu xamal nañu nañ yëkkati suñu kàddu wax ko ba ñëpp dégg ko ngir ku ci mën a jàpp ci lillahi wa rasuli ànd ko waa ahlu xidma bi nga xam ne ñooy xidma Ngiraaneen ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci biir xidma bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh taalibe ñu ngi leen nuyu fi nekk di sant bu baax a baax nuyu xalifatul aam tariqatul muridiyya Serigne Mountakha Mbacké Bassir suñu borom yàggal ko fi lool yàggal ko suñu kanam waaw xanaa di joori suñu kàddu fi ko suñu mbokk taalibe yi waxee léegi rek mooy suñu jumaa ji nga xam ne moo am fii ci Touba Ngiraaneen ndox mi gis ngeen ni mu ko wëree nii métti na lool wax dëgg yàlla waaye nag dañuy sant yàlla bu baax a baax parce que ab jàmm lu sant di dool nag di ñaaxaat suñu bopp di waxtuwaat li nga xamante ni que ni mooy li nga xamante ni moo ñu na xari depuis ay at mën naa ñaar ñetti at wala ñaari at ci ginnaaw parce que Ngiraaneen boo xoolee li fi am ni daaw fi am boo xoolee ndox bi nii wax dëgg yàlla métti na lool te li ñuy dund nii métti na lool boo xoolee ñaari at a ngi nii yàlla xam ne que ni kër yi nekk mat 200 kër ñëpp a génn seen kër te lii métti na lool ci xol comme darul lépp dalaa ku ko xamul maanaam ku ne méttu rek daa dalu wax dëgg yàlla parce que boo xoolee kër gii nii kër kilifa la kër Baye Cheikh Diop nii yaa ngi dégg di yegg bas si mu tuddaa Mbacke di chef de quartier tamit xoolal ni mu màggal Touba gi nii màggal ñaari at a ngi nii munu fee nekk ci këram kon lii métti na lool ci ginnaaw boo xoolee ba ca tali ba fii nii ba ca Mbubeen ba ca station Eurosi ba lu mat 200 kër yoo xam ne génn nañ seen i kër wax dëgg yàlla lii métti na
te nag ab taalibe bu amee naqar amul fu ko jot ci kanam sëriñam ñu ngi koy ñaan si Mountakha Bachir yaa ngi dégg kàddu yi nga xamante ñu ngi koy yëkkati ñu ngi koy tuub bu baax a baax mais ñu ngi koy ñaan bu dimbali ci lii sonn nañ wax dëgg yàlla sonn nañ suñu njaboot sonn nañ taaw te nag ab taalibe bu sonnee amul ci kenn ku ko jël ci ab sëriñam di wax tamit le président de la République du Sénégal muy monsieur Macky Sall xam ne mu la fi yàlla teg ñu ngi koy ñaan li nga xamante ne ñu ngi ko dund mu jàpp lañu ci wax dëgg yàlla métti na lool ci ay borom kër di génn di abbaane kër dëkkaande kër métti na lool ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi di sant bu baax a baax suñu jëriñ ci kàddu di ñaanal suñu sa xalifa ci yoonu Serigne Touba Serigne Khadim Mbacke Iliman su mu yàgg fi lool ak Serigne Moustapha Mbacke ba Serigne Moustapha Mbacke mi xam ne mooy délégué quartier bi suñu borom yàgg fi lool ak njaboot gi yëpp di ngeen sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi jégg lu baax ci kàddu yi nga xam ni ñu ngi koy jooyal te Serigne Ibrahima Fall li fi matoon na wax lépp wax na ko waaye nag ndigal moom caabi rek bu ëppee du ubbi mu manqué du ubbi kon ne ko Serigne Ibrahima Fall waxee rek ñun fii mooy Touba Ngiraneen rawatina mu nekk ci pàkk Serigne Abdou Dia Mbacke Douyoly gi Serigne Abdou Dia liggéeyal na Serigne Touba liggéey bu rëy boo xam ni foo tuddee autoram ci adduna rek xam nañ Serigne Abdou Dia mooy kan rawatina nag suñu borom rafatale ko Serigne Khadim Iliman Serigne Abdoulaye Mbacke jox ko barab bi kon gis ngeen barab bi ni ko Serigne Ibrahima Fall waxee jumaa ji daanaka ndox mi dugg na si jumaa ji daanaka rek ndax agsi na si ba si territoire bi agsi na si kon jàpp naa ni loolu mën a defar lu dul néegu yàlla lu ko gën a fa wax kaw gisuma ko kon ñu ngi ciy yëgal mboolem koo xam ni suñu borom jox na la taraanga wala ku ci mën dara ñu ngi ñaan si daraje Serigne Touba ku ci def ñoo ngi ñaan ci barke Serigne Abdou Dia suñu borom defal la tawfeex kon ñu ngi jégg lu baax xëy na Serigne Ibrahima Fall li ma toon a wax lépp wax na ko. mbokk yi ni ngeen ko gisee ci image yi fii moo di quartier Ngiraneen bokk ci fii nga xam ne mooy jàpp ñaari pono jàpp marché Ngiraneen ñu naan ko marché Maam Asta Walo fii nag gis ngeen ko bi nawet bi doole ba léegi ndox mi mosu fee jóg déglu nañ sax ci jamono màggal bi ministre bi ne ndox mi jeex na Ngiraneen waaye ndox mi depuis màggal ba léegi moo ngi nii tey jii tombeek la 14 octobre ndox maa ngi fi nii am na ay kàddu yu gën a leer yu ci ñëw nan ko ànd teew. lii nii ay at yi ñu ko dund. depuis ñaari at ba ndeke dale bii ba léegi 2 fois yii nii jóge gaz Dakar dem ba ko dara Jolof chaque année ñu ngi dund. mbedd bi dafa rey Ngiraneen. lii dafa rey Ngiraneen dafa métti. xool mbedd mi entre Ngiraneen bi fii nii. xoolal ma kër yi nekk fii nii ay kilifa bi dëkk. sëñ bi Alaaji Baara ne. sëñ Aboum sëñ Modou sëñ Aboum sëñ Fallou. mi ngi nii. sëñ Baye Cheikh Diop a ngi nii. di chef de quartier fii nii. di jar bat sëñ Mourtada Mbacke doomu Sëñ Touba wax dëgg yàlla liy métti na. xoolal ma sëñ Ismaïla kër yi nekk ñëpp a génn. sëñ Ismaïla Diop ñu nuru la mi ngi nii këram ñu ci ginnaaw. kër kilifa yëpp ci ginnaaw kër gi la nekk. wax dëgg yàlla li dafa métti. li dund dafa métti. ñu ngi ñaan nag amul dul ñaan dañuy ñaan le président de la république. dégg naa ne que def na ay millions ci dëkk bi pour lan assainissement dëkk bi wax dëgg yàlla ñu waa Ngiraneen gis suñu bopp gis ñu suñu bopp ñu waa Ngiraneen assainissement bi ñu wax bi ministre de l'intérieur nga xamante ne kat Antoine Diome avant maa gëm ñu def ay tournée fii nii naa Ngiraneen benn ndox jugóo fi ndox maa ngi nii ba léegi nii ba léegi ndox maa ngi nii information bi ko jox baaxul te lii après màggal gi la après màggal gi avant màggal après lépp lii après màggal gi la ñoo xam ne lii lu xew lii après màggal ba ginnaaw gàmm la gis nga lii lu yàgg mën naa wax que ni avant màggal ni kër gi nii di ko dalee commencé fii nii jëm ba tali ba jëm ba ñaari pono jusqu'à station Rossi bi kenn màggalewul seen kër kenn màggalewul seen kër te avant màggal gis nañ la ministre de l'intérieur Antoine Diome def def na ci dëkk ba tudd Ngiraneen na sax Ngiraneen ndox ma génn mais fii benn ndox jugóo fi parce que màggal gi ñu màggal seen kër dafa metti ñu ciy wax nii suñu mbokk lan suñu dëkkandoo lan parce que ñun moom suñu kër ngi nekk ci ginnaaw te ñun ñoo fi dëkk yaa ngi dégg am maa ñu fi doon wax dëkkuñu fi am maa ñu doon dëkkuñu fi te lii ñu dund nii wax dëgg yàlla ku ne méttiwul barke borom Touba ku ne méttiwul da nga ko dund xol la ñuy waxee nag parce que ñun dafa métti ci xol parce que mun ñoo nekk ay doomi Touba di ay taalibe yaa ngi dégg di dagg suñu ay impôt di ko faj dëkk bi chaque année ñu génn suñu kër dafa métti te bu passé ñu récompensé ay yoo xamante ni que jarul li ñu bëgg maanaam mooy ñu defal ñu lii nii soit ñu def tali bi nii ñu def ci ay canal assainissement bi ñuy wax mu jaar si yoon soit ñu xool ñu solutionné nii parce que lii wax dëgg ëpp na loxo te métti na xoolal électricité bi courant bi nii xoolal courant bi nii électricité bi am ñoo xam ne ñu ko di jaar fii te wóorul suñuy xale bi nekk suñuy rakarakaan yaa ngi dégg lii wóorul xoolal fa nekk si suuf lii wóorul kon nañ ci jóg bala fi jéeyee am
su ko defee ñu ñëw fii ñu def secours ñoo ngi ñaan nag Serigne Mountakha Mbacké Bachir kaddu yi ñu yëkkati ku ko jot su mën a jot bu dimbalu ñu ci lii parce que moo leen ci yaakaar mooy kilifa dëkk bi moo leen ci yaakaar mu dimbalu ci lii di jégalu baax ci kaddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh